nag du Fatou Mbaye kese la am naa ñaari mag yu jigéen Fatou Mbaye ak Kumba mu ngi Mbuur am naa ay mag yu góor tamit mais xam nga man sama yaay moo ma yar te sama yaay doomam yëpp da leen maye woon Fatou Mbaye kër gi muy sëy nii fa lañ ko maye woon ci biir kër gi lañ ko maye mu nekk xale ñu maye ko ci ba ci biir kër gi sama bàjjen bi ko yar ci biir kër gi jël doomam may ko Fatou Mbaye Fatou Mbaye di sëy ci biir kër gi mu metti loolu jëkkëram demeewut noonu ma nekkoon ci biir kër gi muy sëy man ci biir kër gi muy sëy nii Fatou Ba fa laa nekkoon muy sëy kër géwél gu mag ñun ay géwél lañ sama bàjjen géwél la muy sëy ak géwél mu nekk day wuti peccor goom yu baree sëy kër géwél gu mett ma xam li muy dund te gisul nday bu ko jàpp gisul baay bu ko jàppale jëkkëram ba ñu koo defal dafa amul xam am doo dafa nekk la nga xam ne du ñëpp ñoo yem bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër te Fatou day sëy wallaay dëgg la nekk goroom amoon juróomi xaw ma ñeent jabar goroom mu nekk ay do kër doomu baay rek day metti dëgg la mu nekk ay wuti peccor goom yoo xam ne seen jëkkër yi bokkuñu ne baay rek lañu bokk xam nga loolu day xaw a métti ma nekkoon ci biir kër gi xam situation bi muy dund ci biir kër gi ba yàlla dogal ma am sama néegu bopp yor sama location du ko fayal sama bopp Fatou bu tam xonqee gisul ndey du ko jàppale gisul baay bu ko jàppale te sëy dafa métti xale la man rek la mag xale la man 98 laa judd waaye xam nga ne man ku ma mag kon xale la Fatou nekk xale di muñ di sëy te yàlla rek tax xoolul dara te njaboot nag ci biir kër gi muy sëy jëkkëram demeewul noonu ba ñu koo defal dafa amul ma xam loolu xam situation waaye dama koy jàppale Fatou mooy sama yaay mi ñu ne nag mooy sama yaay nag mbay bilaay dëgg la mooy sa yaay nga xam ne ndeysaan xam nga am na xale jigéen yoo xam ne tey jii dañoo bëri bëgg-bëgg Fatou bu amul bëgg-bëgg Fatou Mbaye amul bëgg-bëgg yàlla xam na ko yàlla rek moo tax may wax Fatou Mbaye boo ko mayee junni tey ji day mel ni may nga ko fukk junni moom boo ko mayee junni day mel ni may nga ko fukk junni moom bëggul yére bëggul dàll bëggul sëfa bëggul dara man maa koy forcé man maa bëgg àddina moom bëggul àddina barki dem bi Pape Sall di inauguré place am di ko inauguré jabaram vendredi comme nii tey mu ñëwoon ci inauguration bi doon xool Pape Sall ak ñoom Njaaya dañ ne ma yow Fatou Mbaye mi leen bokk ndey baay Fatou mën na yendu fi muy yendu ba ngoon jot du wax dafa timide kenn du xam Fatou daa soxla sax du ko wax nit kenn xamul lim kenn xamul lu mu bañ kenn xamul soxlaam mu njaboot nag ci biir man nag ma ñeewantal ko am te man dama am xol yërmande man dama am yërmande ci sama fa mag jooju sama mag ji dafa wax ndeysaan yaa booy lu daw yaram dañu koy ngénte mu ne sama rakk ji moo ma bàyyi sama sëy bi du sama jëkkër du samay mag sama rakk ji ma fi bàyyi wallaay dëgg la ndeysaan bu sama bët xonqee moom rek moo may fekk sama néegu wallaay dëgg la te xam li may wax xam nañ bu baax li may wax su ma tukkiwul ba tey jii tukki jiw ma ba tey jii nii nekkuma bitim réew aw ma lu ne gaañ Fatou Mbaye wallaay dëgg la moom moo tax na dama ne su ma namee lekk fukki dërëm bàyyi ko yàlla bokk tukki dafa taxaw mu ne ma bul dem ma ne ko deew ma ndeysaan yooyu ca yeneen jamono la du jamono yi ca yee jamono te bu dee mu doon teg maanaam mën naa sax teggi ay kàddoom dem ndax tey jii lu ma am dama koy bokk ak moom ay doomam sama seeni jar ay doomam samay jar baat man dañu may ñaanal ba nga xam ne te ay xale lañ te dañu may ñaanal ba nga xam ne mooy loolu lépp kenn mënu ko wax boo ko waxee dañ naan mooy loolu waaye xam nga diw baax na ba xam mbokk yaa ko wax Fatou Mbaye bu amee xew du ma bëgg mu jël ndaare dafa nekk ak ay peccor boobu bu waree dem programme du ma bëgg mu dem mu jël ndaare ndax moom sax bëggul lu bari bëggul àddina moom bëggul sax àddina yàlla xam na ko man maa koy porté ci ay prix jëndal ko ay sëfa fii takkal fii jëndal ko ay yére yu baax jëndal ko daal man maa koy forcé ci loolu nii dimanche am ngénte dañoo am ngénte seen kër seen biir kër wujju peccor goom doomam mooy ngénte jabaram te wujju peccor goom doon xale boobu ñuy ngénte sama doom mag la man sama mag bu góor moo jur xale bu góor bi war ko ngénte nii lépp lu ma am rek dama ko koy defal ndax bugguma rek lu ma am ma defal ko tey jii boo amee dara lu ko naqari séem bi rek xelam day dem ci sama yaay wallaay dëgg la ndax day naan sama yaay bi doon dund amaana tey jii bu sama bët xonqee ma jooytu ko mu faj ko moo tax bugguma mu jooy sama mag jooju te li aji maas na woon ku buggul yàlla dafa dogal ku buggul maam bugguma la waaye man yàlla dafa dogal ku buggul Fatou Mbaye bugguma seen kër go dama fa taxaw wax ko ne ku buggul Fatou Mbaye sama mag ji bugguma la Fatou Mbaye dama ko bëgg ba dama amul ci moom sago aw ma ci moom sago aw ma ci moom demi mesure ku ko laal ku ne daf may laal mën nga ma laal sax amul problème waaye pour nga laal Fatou Mbaye balaa nga koo laal da nga maa tëral ba pare
da dama ko bëgg te yàlla dama ko bëgg rek te yàlla dama ko ñeewantal ndax nit ko gisul ndayam jigéen bu gisul baayam gisul yaayam gisul dara gisul ku ko jàppale ay magam bañu ñu koo jàppale suñu famille dañoo demeewul noonu amuñu xam nga nit ki sax lu gën a bon may nga am te defaloo say mbokk samay famille bañu ñu ñoo defal de suñuy mag bañu ñoo defal dañoo amul te nit nag bu amul te suñuy mag dañoo am seeni jabar am seeni doom te ku ci ne sa bopp doy na la seeni jabar ak seeni doom doy nañ leen tey jii mënuñu cee jàppale seen rakk moo tax man may débrouiller te xam ne man aw ma ku ma jàppale su ma jàppale sama bopp liggéeyalu ma sama bopp du ma am damaa bëri soxla man loo may gis nii dama bëri soxla ba nga xam ne bëri naa soxla ba bëri soxla gi du ci man de ndax man bu doon man ak man ba ma fayee sama néeg bi rek dara de seetuma man naa lekk naan rek ma faj ko. yàlla dala koy yombalal nag bis bu ne dama daal mu ne ko mu ne ma ñoom dañu ne dañuy ote su kër ga ma ne ko hôtel bi ñaata la mu ne ma 6000 la ma yónnee ko ñaari junni. ndax bugguma rek joxewul sax ñu ne ah Fatou Mbaye de moo ñu téye ndax ñun ay géwél lañ te dañoo bokk famille boo xam dañoo xaw a doy waar xam naa suñu jukko géwél bugguma sax ñu ne Fatou Mbaye moo tax jëndeegul hôtel si mat leegul keroog bi mu ne ma hôtel si dañ koo war a jënd ci saasi amaana benn ñaari junni boobu moo nekkoon sama wéef de waaye dama ne ko koon mbellal jox ko te saa yi ma ko joxee ñaari junni balaa ngoon a jot maam lopp ñaari junni dëgg la keroog bi ñu waxee dama ànd ak sama benn xarit téyeer ma ne ko Fatou Mbaye laa bëgg a jëndal tisi dama koo jëndal tisi bu 40 000 jëndal ko tisi bu 40 000 maam fu may directé kooku di jaay sëfa may ma virgule sëfa may nogay kara sëfa ma ne ko man de su ma amoon sëfa su ma amoon xaar da jëndal sama sëfa bi mu ne ma jëlal longueur 32 bi may ma longueur 32 bi ma yóbbul ko Fatou Mbaye pour mu teg ko ci seen xew mi macha allah bu ma sama mag am defet fi ma doon laay fee kooku di jaay sëba ci bitik HLM bi bees bii ne ma coupe carré bi 40 000 laa koy jaayee ma ne ko doo ko jaayee 40 000 aw ma 40 000 35 000 laa am ñaar laa ci bëgg Fatou Mbaye ak sama jabaru mag bi nekk Mbour daa war a ñëw ci xew mi. Fatou Mbaye coupe carré bi muy lii ci suba gi moom lay xëy sol bu ñu oto soo mu xëy sol ci salon bi defar jabaru jaay laa ko yóbbu ne ko jaara mu ne ma ne ko damaa bëgg nga defaral ma Fatou Mbaye ci ngoon. bugguma dara lu ko naqari feeg maa ngi dund mbay doo am lu la dara lu la naqari ci àdduna du ma ko sàcc nag waaye am naa nit ñu baax ñoo xam ne tey jii te bari naa jom goo xam ne bu dee liggéey rek mooy may dinaa ko am dinaa ut te lu ma am lu ma am naa ko bokk ay doomam dañoo magantewul lu bari ay doomam ay xale lañ magantewuñu lu bari dañu may ñaar tonto Zaa dañ may ñaan am na sama jarbaat boo xam ne ki ma jëndal téléphone barki dem bu iPhone bu ndaw bi boo ko jëndalee iPhone bu ndaw bi daf maa ñaan bu ma tegoon vocal bi ñëpp jooy. te xale la Papa Naar mooy taawam bu ma tegoon vocal bi ñëpp jooy bugguma dara lu ko naqati dama ne ko mu ne ma ne ko Fatou Mbaye maa lay jox looy ndawtalee ndeyloo bi nga xam ne sa wujju peccor ga la doomam mooy ngénte jabaram dama lay jox looy ndawtalee. démb dañuy ma ne ko waaye Mbaye mu ne ma ne ko waaye sa jëkkër ji ba tey lu mu wax mu ne ma ah sama jëkkër ji ba tey waxagul lu jëm ci xew mi xew boo xam ne ginnaaw suba la jëkkër a wax lu xew moo xam ne dimanche la tey la vendredi suba la samedi dimanche la xew mi jëkkër ji waxul lu ci jëm waaye Fatou Mbaye su ma amutoon fu mu jëm. doy na waar waaye yow tamit yàlla baax na ba nga baaxee nag bëgg ko. waa gaaw a jooy. moom xam na ne man dama ko bëgg sama mag rek ma tabax kër rek ne Fatou Mbaye tey jii billaay wallaay tallaay ndeysaan ci direct laay waxee neexul nag ci live laay waxee ndax parfois ay mbokku jëkkëram sax nekk ci live bi man su ma sañoon man ak sama mag ñooy dëkk du dëkk feneen ndax kër famille lay sëy te kër xam nga rek ndeysaan kër famille dafa xaw a doy waar nekk ak ay peccor goom nekk xam nga njaboot fa xam nga dafa métti man fi muy sëy nekk naa fa xam naa kër gi nekkoon naa fa dara jaaxaluma fa xam naa fa xam naa ko su ma sañoon tey jii barki nit ma doole mayoon jëkkëram nangu dañuy bokk benn appartement ñu jël appart 2 chambres salon mu dëkk fii dëkk chambre ak salle bi ma dëkk ci beneen néeg bi ñuy yeewandoo di jugandoo may uti lu ma am bu ma ñëw bokk koog moom yàlla dina la may lu dàqaloo di nga am kër incha allah te boo amee kër dugal ci sama kala Anta Touré noo def sama njëkk yaa ngi ci jàmm alhamdulilah dañ lay conseiller rek Sall nga liggéey gëm sa bopp xam ne yàlla dina la may ko incha allah nga dugal ci sa mag boobu ngay wax Fatou Mbaye
ndax yàgg naa dégg si émission bi ngay tudd Fatou Mbaye dañuy xam ne yow mi ndax bokk na ko kii bëgg nga sa mag boobu Fatou Mbaye dina ñaanal rek yàlla may la kër goo ko dugal. amiin waaye. baax nga góorgóorlu di gëm sa bopp waaw mooy loolu daal bul jooy nag boo jooyee da nga yàq laaj bi jaay sa jaay. waaw jaay yëpp dañuy jooy sama jëkkër sama xarit nee na Zal xol bu rafet la yor la am. xol bu rafet la moom macha allah man damay seetaan émission ay da nee na yàlla defal kenn dara dina baax incha allah commentaire yu baax rek laay déglu commentaire duma ko lire. émission boobu damay dégg mu naan Fatou Mbaye. yàlla baax na góor. yàlla baax na billaay sama mag ji dafa am fu ma ko teg rek. dafa am fu ma ko teg rek ndax ndeysaan xam nga rek. danga koo bëgg. am na ku ñuy wax Xadi nee na daf laa bëgg Zal fu mu toll daf lay ñaanal. ndeysaan am na ku ma yónnee léegi nii junni. billaay xam nga ndeysaan nee na billaay dangaa baax. ndax xam nga bu ñu yónnee xaar day mel ni damay ket wala dara ketuma yàlla xam na ko. billaay am na ku nekk France ndeysaan yónnee na léegi junni 5000 sama wéer xam nga bu ñuy yónnee xaar day mel ni man damay ñaan ni ma ñaanuma kenn dimbal dama wax li nekk sama xol rek li nekk sama xol sama mag rek loolu rek laa wax waxuma leneen loo xam ne tey jii yaa ma gën a xam ndax sénégalais pour ñu juger la wala ñu wax la wax ju ñaaw dafay yomb pour ñu wax la na waa moom de ma ngay ket ma ngay ñaan dimbal man nga wax ko rek ñu gis ci seen bopp parce que sometimes yéen ñi nga xam ne yéenay toog di wax da ngeen di waxalaaleel ñi mënta wax da ngay gis koo xam ne li ngay wax da cay gis boppam yëg ci boppam di def li ngay def te am xëy na mënu waxu ko ndax nit ñi xamuñu ko sa xolam tooy rek mu gis ni bëgg naa yëkkati benn daraam rek may la ko mu def ko te yàlla tax mais nit ñi xam nañ ni da ngaa am jom nangoo liggéey xam nga ba pare ndax nit ku nekk boo ko xoolee comme sa bopp rek du metti ak yéene rek billaay ndeysaan loolu la rek xam naa comprendre naa de mais xam nga comme tey jii boo ñu la yónnee xaar dañuy foone Zal ngay ket ma ngay ñaanu dëgg la moo tax nga leeral am na ci solo kii nee na Zal sa xarit laa maa ngi ba Canada maa ngi lay ñaanal bu baax. ndeysaan amiin waaye amiin. yàlla baax na. yàlla baax na kontaan naa yàlla baax na. waaw nee na dafa am ñoo xam ne rek dañoo am seen yéene rek yëkkati ko jox la. loolu yéene rek laa xam naa. Ilimaan moo wax loolu. bu ñu yàlla loo bëgg soobee yéene moo demee noonu rek.